asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci Nandite TV di bërëbu weccoo ay xalaat ak i laayante biir ngir xam nand tey jëriñoo. tey nag dañoo bëggoon waxtaane tuuti ci xew-xewu réew mi tënku ko ci élection yi ñu jëm ndax coow li bëri na loolu ku nekk yaa ngi génn di wax say xalaat. ñenn ñi di àddu jëm ci décision bi conseil constitutionnel génn muy décision numéro 8/2022 nga xam ne ni dafa dogal may waa Yewwi Askan Wi ñu changé seen liste Ndakaaru. coow li nag bëri na depuis boobu ba léegi ku nekk ngi wax ku nekk ngi àddu. gis nañu tamit suñu mbokku journaliste yi def nañu naam liggéey bu am solo biñ demee jëli information andi ko waaye nag am na ay manquements yi ñu observé ci traitement information boobu waaye nag la sacralité de l'information dañ koy sous-estimer par rapport aux commentaires li ñu gën a dégg ay commentaires lay nduru mu dem ba ëpp doole information bi daanaka fan yii yëpp boo déglu dafa mel ni addu bi conseil constitutionnel addu dafa valider ay liste te tollaguñu sax foofu tollaguñu fi ñuy publier ay liste ba koy valider bu ñu waxantee rek dëgg dafa mel ni ñun ak yéen ak waa conseil constitutionnel ñoo yam képp ci wàllum liste yi la ca nekk lañ ci xam ñoom loolu lañ ci xam xamuñu lu nekk ci liste yi ba ci àddu di naan valider nañu liste ñi wala dàq nañu liste ñële loolu nag di ko andi bokk na ci ñàkk liir laay wax ne sax du ñàkk xam peut-être yenn saa yi duñu liir décision yi ñu mu waree moo tax tey ñu bëgg a def exercice boobu nga xam ne ni yombul trop waaye ñu jéem koo def rek parce que andil nañu document ñu xool document boobu lu ci nekk. document conseil constitutionnel bi nag moom muy décision am numéro 8/2022 sur l'affaire numéro 3/2022 boo ko xoolee ñeenti page la. ci ñetti page yi la tënk tontu bi mu tontu ñeenteelu page bi daanaka day mottali ay signature rek. suñu demee ci page bu njëkk bi conseil constitutionnel moo ñuy rappeler lan moo tax a jóg décision bi ak fu mu teg addu bi mu ciy addu. xanaa rek ñu jéem a lire partie bu njëkk bi mooy naan le conseil constitutionnel statuant en matière électorale conformément à l'article 92 de la constitution et à l'article 2 de la loi organique numéro 2016-23 du 14 juillet 2016 relative au Conseil constitutionnel a rendu la décision dont la teneur suit. maanaam Conseil constitutionnel moo ngi rendre décision bi nga xam ne ni moom la ñuy faram-fàcceel ne décision Conseil constitutionnel nag boo ko tàmmee di lire di nga gis niñ koy organiser day commencer ci ay vues bu paree ci ay vues yi mu dem ci ay considérants su paree ci considérant yi après mu andi décision bi xanaa rek ñu tàmbali ci vues yi day rappeler tout le temps fan la teg décision boobu woo ay charte woo ay article woo tamit ay këyit yiñ ko jox puis la constitution puis la loi organique numéro 2016-23 du 14 juillet 2016 relative au conseil constitutionnel puis la loi numéro 2021-35 du 23 juillet 2021 portant code électoral modifié par la loi numéro 2022-15 du 3 mai 2022, puis la décision numéro 0060-62 du ministère chargé des élections du 17 mai 2022 portant irrecevabilité d'une liste, puis la requête introduite le 18 mai 2022 par M. Déthié Fall, mandataire national de la coalition Yewwi Askan Wi, puis les pièces produites et jointes au dossier, le rapporteur ayant été entendu et après en avoir délibéré conformément à la loi. donc lii moo tënk vue yi nee na bi ñu gisee constitution bi gis loi yi nga xam ne ni mooy wax ci conseil constitutionnel gisaale tamit loi 2021-35 du 23 juillet ba nga xam ne mooy wax ci code électoral bi ñu gisee tamit décision numéro 0060-62 bi nga xam ne ni ministre chargé des élections moo ko jël bi ñu gisee tamit requête bi nga xam ne ni ab joytu boo xam ne ni Déthié Fall moo ko defoon nekkoon mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi ak yeneen këyit yi nga xam ne ni boole na ko ci pour andi firnde ci li muy wax fii tamit rapporteur bi nga xam ne ni déglu nañ ko bi ñu délibéré te tënku ci yoon loolu moo nekkoon fii
bu fi jeexee ay considérants ñoo ci topp considérants yi nag dañ koy numéroter par exemple buñ jëlee décision bi am na 12 considérants. 1. Considérant par requête du 18 mai 2022 enregistré au greffe du Conseil constitutionnel sous le numéro 3E 2022, M. Déthié Fall, agissant en qualité de mandataire de la coalition Yewwi Askan Wi, a saisi le Conseil constitutionnel aux fins d'entendre annuler la décision numéro 006062 du 17 mai 2022 prise par le ministre chargé des élections, autoriser le mandataire de la coalition Yewwi Askan Wi à déposer une liste de substitution de candidats ayant sollicité leur retrait. léegi nag lii moom day tënk rek ci considérant bu njëkk bi lan moo ko tax a jóg ndax requête la maanaam ab coytu la boo xam ne def nañ ko le 18 mai ki ko def di Déthié Fall nekk mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi li muy laaj mooy ñu annuler décision numéro 0060 du 17 mai 2022 bu ministre chargé des élections jël ginnaaw loolu ñu autoriser mandataire bu coalition Yewwi Askan Wi mu déposer beneen liste boo xam ne ni day remplacer candidat yi nga xam ne dañoo ne bëggatuñu bokk maanaam dañoo démissionner. 2. Considérant que le requérant soutient qu'à la date du 11 mai 2022, il s'est présenté pour effectuer des modifications légales sur les dossiers de candidature, conformément à l'article L176.6 du Code électoral et des remplacements pour cause d'inéligibilité, conformément à l'article L179 du Code électoral, que l'accès à la commission de réception des dossiers de candidature lui a été refusé, en violation des articles précités, ce qu'il a fait constater par procès-verbal d'huissier du 11 mai 2022. yi nag dañuy andi explication yi mandataire bi joxe nee na ci 11 mai 2022 dem na ci commission bi nga xam ne ni moo war a jël dossier candidature yi pour bëggoon fa def ay remplacement ak tamit ñi nga xam ne ni mënuñu falu pour ñu changer leen mu ngi tënku ci article L176-6 bu code électoral ak article L179 waaye nag commission bi dañ koo bañal loolu te bañ boobu ñu bañ nee na dafa jalgati article yi mu wax et que loolu tamit constaté loo na ko huissier mu bind ko. 3. Considérant que le requérant soutient par ailleurs que la décision du ministre chargé des élections viole, d'une part, l'article L177 du Code électoral qui abroge l'interdiction de substitution et de retrait de candidature, et d'autre part, la liberté de candidature et le principe général du droit qui veut que ce qui n'est pas interdit soit permis, qui ont été affirmés dans les décisions du Conseil constitutionnel numéro 1E et 2E 98 du 9 avril 1998. nee na buñ jàppee ni que moom mi nga xam ne ni mooy mandataire bi nee na décision bi ministre chargé des élections jël dafa jalgati yoon ci code électoral L177 bi nga xam ne ni dafa dindi woon tere bi ñu daan tere pour que nit mu remplacer wala mu retirer candidature. tamit jalgati na le fait que nit ku nekk am nga sañ-sañu bokk mbaa bañ a bokk ci ay élection et que tamit jalgati waale na principe général du droit lépp loo xam ne terewuñ ko nekk na loo xam ne ni lu ñu nangu la te loolu yëpp conseil constitutionnel waxoon na ko ci benn décision 1E 98 et 2E 98 bi mu génne woon le 9 avril 1998. 4. Considérant qu'il résulte des dispositions combinées des articles L178 et L149 du Code électoral que la parité homme-femme s'applique à toutes les listes de candidature et que le non-respect de cette obligation est une cause d'irrecevabilité de la liste. 5. Considérant que la décision numéro 006062 du 17 mai 2022 du ministère chargé des élections déclarant irrecevable la liste Yewwi Askan Wi au scrutin majoritaire pour le département de Dakar est motivée par le non-respect des dispositions de l'article L149 alinéa 6 du code électoral relatif à la parité. ci considérant 4 bi bu ñu jàppee ni que boo boolee article L178 ak article L149 bu code électoral parité dafa war a appliqué wu ci bépp liste candidature et que bañ a respecté parité day tax ñu gàntal sa liste. ci 5 bi nee na bu ñu jàppee ni tamit décision numéro 006062 bu 17 mai 2022 bu ministère chargé des élections jël wax ne ni liste Yewwi Askan Wi bu scrutin majoritaire pour le département de Dakar daf ko gàntal li mu wax ni moo tax mu gàntal liste boobu mooy article L149 alinéa 6 au code électoral bi wax ci wàllum parité.
6. Considérant cependant qu'il ressort du communiqué de la Direction générale des élections du 11 mai 2022, produit par le requérant, que le mercredi 11 mai vers 16 h se sont présentés à la commission de réception des dossiers de candidature pour les élections législatives du 31 juillet 2022. Messieurs Déthié Fall et Lamine Thiam, respectivement mandataires de la coalition Yewwi Askan Wi et de la coalition Wallu Sénégal, l'objet était de faire accepter par cette commission les lettres de démission des candidats en vue de leur remplacement sur les listes déjà déposées. Un tel cas de figure n'est pas prévu par la loi électorale. ci considérant 6 bi moo ñu naan bu ñu jàppee ni li ñu gis ci communiqué bi nga xam ne DGE moo ko jël boo xam ne moomu doon joytu moo ko àndaale gis nañ ñu bind ci mercredi 11 mai 2016 que moomu Déthié Fall di mandataire Yewwi Askan Wi ànd ak Lamine Thiam di mandataire coalition Wallu Sénégal ñëw nañu foofu ci DGE bëggoon commission bi nangul leen seen lettre de démission yi nga xam ne ni ay candidats ñoo ko def bëggoon ñu remplacer leen ak ñeneen ñoom nag ñu gàntal leen ne leen loolu kenn prévoir ko ci loi électorale. 7. Considérant que l'article L173 de la loi numéro 2017-12 du 18 janvier 2017 portant code électoral qui prévoyait l'interdiction de retirer les candidatures et d'effectuer des substitutions de candidatures a été abrogé par la loi numéro 2021-35 du 23 juillet 2021 portant code électoral, considérant qu'au terme de l'article 4 de la Constitution, les partis politiques et coalitions de partis politiques concourent à l'expression du suffrage dans les conditions fixées par la Constitution et par la loi. Que cette disposition constitutionnelle consacre la liberté des candidatures en matière électorale. 9. Considérant que ce principe induit qu'en absence de texte, il appartient au Conseil constitutionnel d'user de son pouvoir d'interprétation pour assurer la mise en œuvre de ce droit fondamental sans empêcher l'administration d'exercer ses prérogatives légales. ci considérant 7 bi moo ngi naan bu ñu considérer article L173 bu loi 2017-12 du 18 janvier 2017 portant code électoral maanaam loi wu code électoral bu njëkk boobu nga xam ne daan tere ñu génne ay candidature wala ñu andi ay coppite ci ay candidats loi boobu dañ ko abrogé maanaam dañ ko dakkal ki ko dakkal mooy loi numéro 2021-35 du 23 juillet maanaam code électoral bu bees bi ñu nekk biñ koy bindaat loolu dañ ko caa génne. ci considérant 8 bi mooy naan bu ñu xoolee article 4 bu constitution bii naan parti politique yi ak coalition de parti politique yi dañuy jongante dem utali baatu askan wi et que loolu ñoo ngi koy def rek ci li constitution bi ak li yoon tënk. disposition boobu day maye ay sañ-sañu bokk wala bañ a bokk ci ay élection. ci considérant 9 bi nee na nag principe boobu day tax ni bu fekkee ne ni dañoo nekk ci loo xam ne ni amul benn texte amul leen luñ xaatim wala leen luñ bind conseil constitutionnel nag moo am sañ-sañu ci li ko yoon may mu interpréter maanaam wax xalaatam sans que li muy xalaat wala li muy def bañ a yàq dara ci sañ-sañ bi ñu may administration mu doxal yoon. ci considérant 10 moo naan considérant qu'en l'espèce il n'est pas contesté que le requérant s'est présenté à la commission de réception des dossiers de candidature le 11 mai 2022, soit durant la période d'examen des dossiers de candidature pour procéder au remplacement de 2 candidats démissionnaires, que l'administration n'a pas démontré qu'une telle opération constituait un obstacle à l'accomplissement de ses prérogatives pour la bonne conduite du processus électoral. Considérant 10 bi nag nee na bu ñu jàppee ni nii moom bi mandataire Yewwi Askan Wi ñoo woon joytu si ci ñoom kenn mënul werante ni nii ci 11 mai 2022 ci date boobu nga xam ne ni ñoo ngi tolloon ci période examen dossier de candidature yi ñoo woon na pour remplacer ay candidats yi nga xam ne ni dañoo génnoon dañoo démissionné woon et que administration bi wanewul benn yoon ni loolu ñooñu bëggoon def day gàkkal ñoom seeni ay sañ-sañ yi ñu leen jox pour ñu mën a doxal yoon ci wàllu processus électoral bi. Considérant 11 bi, considérant en conséquence que le mandataire de la coalition Yewwi Askan Wi aurait dû, en l'absence de toute disposition légale ou réglementaire contraire, être admis à procéder au retrait et au remplacement de 2 candidats démissionnaires. nee na bu ñu jàppee ni que moom mandataire Yewwi Askan Wi waroon nañ ko may mu changer ñaari candidats yi nga xam ne ni dañoo démissionné woon maanaam dañoo demoon ba mu neex leen ne bokkatuñu disposition bi doon tere pour ñu génne ay liste boobu dindi nañ ko léegi jàpp nañ ni kii ñëwoon na ba foofu bëggoon changer et que amul fenn foo xam ne ni bind nañu ni
lii mu bëgg a def kenn mënu koo def donc dañ ko waroon bàyyi mu dugg def loolu ndax amatul fenn foo xam ne ni ci texte bi léegi bind nañu ne loolu mu bëgg a def mënatu ko def comme loo xam ne ni amoon na avant te léegi amatul dindi nañ ko léegi dañ jàpp ne ni dañ ko waroon bàyyi mu dugg mu def remplacement candidat yooyu. 12. Considérant dès lors que la décision numéro 060-62 du 17 mai 2022 du ministère chargé des élections qui s'appuie sur le rapport de la commission de réception des dossiers de déclaration de candidature pour les élections législatives du 31 juillet 2022 concernant la liste de la coalition Yewwi Askan Wi au scrutin majoritaire pour le département de Dakar n'est pas justifiée. ci loolu bu ñu jàppee ni décision bi nga xam ne ni ministre bi génne na ko muy décision numéro 060-62 bu 17 mai 2022 bi nga xam ne ni day dàkk liste Yewwi Askan Wi ci scrutin majoritaire bu Dakar teguwul ci yoon. ndax décision boobu moo ngi tënku ci rapportu commission de réception des dossiers de déclaration de candidature bi nga xam ne ni wax nañu ni ñëw bi ñooñu doon ñëw foofu amul lenn lu muy wàññi ci seen ay sañ-sañ te ndaxte liñ bëggoon def amul fenn benn texte boo xam ne ni prévoir na loolu mënuñu ko def dès lors que ni amul texte bu prévoir ni li ñu bëggoon def mënuñu ko def et que tamit ñoom loolu ñu bëggoon def amul lenn lu muy wàññi ci seen ay sañ-sañ pour doxal yoon kon amuñu woon ñoom di jël décision boobu kon décision bi c'est une décision qui n'est pas justifiée teguñu ko fenn. kon nag ci wax yooyu yëpp nañu tënku rek ñoom ñu décider li ñu décider mooy lii décide article 1er. La décision numéro 0060-62 du 17 mai 2022 du ministre chargé des élections est mal fondée. maanaam décision bi nga xam ne ni ministre chargé des élections jël na ko teguwul ci yoon. Article 2. Le mandataire de la liste de la coalition Yewwi Askan Wi au scrutin majoritaire pour le département de Dakar est autorisé à retirer et à substituer d'autres candidats aux 2 démissionnaires. mu ne may nañu mandataire coalition Yewwi Askan Wi pour scrutin majoritaire bu Dakar mu génne ñaar ñi nga xam ne ni dañoo démissionné te mu remplacer leen par ñeneen. Article 3. La présente décision sera publiée au journal officiel de la République du Sénégal. mu ne décision bi ñu jël dinañ ko génnee ci journal officiel bu réewum Sénégal. donc li mu nekkoon décision conseil constitutionnel fi ñu ko jeexalee rek mooy wax délibéré par le conseil constitutionnel dans sa séance du 21 mai 2022 où siégeaient Monsieur Pape Omar Sakho, président, Messieurs Seydou Nourou Tall, Mohamedou Diawara, Abdoulaye Sylla, Madame Aminata Ly Ndiaye et Messieurs Mamadou Badio Camara et Youssoufa Diaw Mbodj, avec l'assistance de Maître Ousmane Ba, greffier en chef. En foi de quoi, la présente décision a été signée par le président et les autres membres et le greffier en chef. nee na délibéré boobu conseil constitutionnel moo ko joxe le 21 mai 2022 tur yi ñu lim maanaam Pape Omar Sakho di président bi, Seydou Nourou Tall, Mohamedou Diawara, Abdoulaye Sylla, Aminata Ly Ndiaye, Mamadou Badio Camara ak Youssoufa Diaw Mbodj ànd ak maître Ousmane Ba di greffier en chef ñoom ñoo signé këyit wi. kon nag li moo nekkoon décision bi conseil constitutionnel génne woon ci seen séance bu 21 mai te ñu affiché ko woon ko le 24 mai. décision yi amul lenn lu muy jotele ak validation de liste nationale. li mu concerné woon liste Dakar la. tey waaye Yewwi Askan Wi dañoo jàppoon ne ni liñ leen bañal ñu changé seen liste ci Dakar. ci période boobu ñu ko bëggoon a defee nga xam ne ni commencé guñu woon sax ci examen pour recevabilité juridique dossier yi comme dafa amoon vide juridique maanaam dafa am loo xam ne ni dañ ko doon tere bu njëkk te léegi kenn tereetu ko donc am nañu sañ-sañ ci vide juridique boobu ñu mën a changer seeni ay liste xalaat boobu ñu amoon te dégg nañu ay borom xam-xam yi ñu naw seeni xam-xam ñu ci àddu ku ci mel ni professeur Mbouda Mboup waxoon na ko ci teel ne ne loolu dafa am vide juridique et que Yewwi Askan Wi waroon na ko mën a def et loolu tey le conseil constitutionnel dëggal ci décision bi mu jël ne nag comme ci wàllum yoon lépp loo xam ne ni tamit terewuñ ko mun nuñ ko bañal nit mu def ko te loolu la xel mën a nangu tamit. lii moo nekk ci décision wu conseil constitutionnel bi mu jox Yewwi Askan Wi tekkiwul ni dafa valider national wu Yewwi Askan Wi parce que Yewwi Askan Wi am nañu beneen problème. li conseil constitutionnel décidé problème mu Ndakaaru bi rek la concerné ci liste Yewwi Askan Wi ñoo ngi dégg tamit ñu naan ay dafa valider liste Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar wax nañ ko ci njëlbeen conseil constitutionnel xamul ci dossier boobu dara ndax
amagul benn acte boo xam ne ni génne nañ ko ba mën a tax ñu mën cee sukkandiku pour di dem di saisir conseil constitutionnel. Déthié Fall expliqué na li taxoon mu defee noonu stratégie la bu ñu teg pour ëllëg bu ñu ñëwaatee ne conseil constitutionnel ñun kat ñëwoon nañu joytu si yow prévenir na tel problème am na problème boobu moo ngi nii ñu constaté ko. loolu moo tax ñoom ñu defee woon noonu mais ñoom bi ñuy dem xamoon nañu xel liñ leen tontu loolu lañ leen di tontu du ñàkk xam moo taxoon ñu def ko. jàpp nañu ñoom stratégie la donc dañ leen koy nangul ci stratégie boobu. am na ñeneen ñoo xam ne ni defeewuñu noonu ñoom tamit seeni sañ-sañ la li am solo rek mooy ñu bañ a jaawaatle te parce que dañuy jaawale lu bëri dañuy jël loo xam ne ni jotagul ñëpp di ci commentaire naan tey conseil constitutionnel dafa valider liste Benno Bokk Yaakaar wala dafa valider liste Yewwi Askan Wi. yeggaguñu foofu balaa ñu koy valider il faut ñu xam liste yooyu tant que publié guñ ko kenn mënu leen attaqué tant que amul ay acte yi nga xam ne ni ministre chargé des élections jël na ko ba xaatim ko acte yooyu la ñu mën a attaqué mais tant que acte yooyu génnul kenn mënul valider leen. donc ci moment bi ñu nekk tollaguñu ci valider wala invalider ay liste moo tax ñun tamit dañuy moytu rek tuuti yenn saa yi bu ñu ut ay information parce que comme ni mu ko waxee woon rek suñu journalistes yi seen commentaire moo ëpp doole seeni traitement de l'information. yenn saa yi da ngeen di am les mêmes informations boo déggee ñoom niñ koy waxee ak niñ koy kiiyee dalay jaaxal trop da ngay naan ndax bu fekkee ne ni ñii information yi nga xam ne yu sensible yenn saa yi ñu war a jox bu fekkee même traitement bi lañ koy defee dina doy waar trop war nañ nag dañ leen di gën a ñaax rek parce que ay jàmbaar lañu ka ñu ngi def liggéey bu am solo waaye tamit war nañu yokk rigueur wàññi commentaire yi te jëm à l'essentiel joxe la bonne information. c'est vrai le commentaire est libre mais trop de commentaires aussi tue l'information te mu ngi jaxase xelu nit ñi naan conseil constitutionnel décision politique la joxe. ci décision conseil constitutionnel amul lenn loo xam ne ni mën nañ ko xool ci raisonnement bi ñu teg taxaw ne di décision politique la. c'est une décision de droit ñoom balaa ñu koy jël ay boroomu xam-xam taxawoon nañu wax ko théoriser ko et que ñoom ci sens boobu rek la ñu raisonner tamit andiwaat une décision qui est juste et fondée. waa kay lii lañu la andiloon tey di la jaajëfal si li nga nu topp ba fii di la gërëm ci li nga bàyyi xel chaîne bi. bul fàtte abonné wu bu dee defagoo ko bés baaraam ci kaw su la vidéo bi neexee wax sa xalaat mbaa andi say laaj ci espace commentaire bi. partagel vidéo bi ba ñeneen jot si bu dee jàpp nga ne am na solo te mën naa jëriñ ñeneen. yal nañu yàlla may dundu ak fekkee ba ñu mën a dajawaat beneen yoon. incha allah nandite sonnul yaa ma gën a xam.